أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بيدهم إلى يوم الدين ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk julli ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq di leen baal àq di ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaraka taala yàlla nañu boole baal seen mbokk Gora Samb fas yéene del si àndaat ak yéen ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci bindub Laxdari bi ñu miin a ànd semaine bu nekk mbokk yi tey mooy nekk sunu ñeen fukkeelu dajeeg benn 41e leçon incha allah tey mooy nekk ñu ngi doore maanaam ci fanweereelu xët ak juróom benn 36e page tey mbokk yi ñu ngi woon ci wàllu julli génnuñu ko ba léegi tey nag boroom Laxdari daf ñuy andil position yi ñuy jullee maanaam kuy julli ni ngay def booy julli waaw ni ngay def booy julli du julli doomu aadama bi nu ko neex la koy defe waaye dafa am lu mat juróom-ñaari melokaan juróom-ñaari position yoo xamante ni kiy julli dañoo bëgg mu def ci juróom-ñaari yooyu benn juróom-ñaari yi ñeent yi dafa naan la danga war a topp niñ ko toftalee tartib bi bu ko wàcc dañ naan la booy julli julleel nii boo ko mënul nga jullee nii boo ko mënul nga jullee nii boo ko mënul nga jullee nii ba muy ñeent benn bu nekk boo ko mënul lañ lay wax foog laa wax na ngay jullee bu ñeent yooyu jàllee nag boo mënul ñeent yooyu yépp mu doog ni la bu yooyu jàllee ñett yii nag nga jël bu la ca neex nga jullee ko maanaam julleel nii boo ko mënul nga jullee nii boo ko mënul nga jullee nii waaye ñett yooya nga juwatle leen du yàq sa julli te ñeent yim lay njëkk a limal boo man melokaan woo man nga dem def melokaan wu ko gën a suufe sa julli day yàqu loolu mooy bindu tay bi buñ ci duggee insha allah dinañ ko jiima faram fàcce fa ca sunu xam-xam toll ñeent yi mooy lan daf naan la nit ki buy julli dafay taxaw alquran dafa wax ne xaafizu ala salawaati wa salaati al wusta wa qumu lillahi qanitin nee na booy julli da ngay taxaw julli boo mënta taxaw julli nga doog a taxaw wéeru waaw soo mënul taxaw wéeru di julli nga doog a toog bañ a wéeru soo mënul a toog bañ a wéeru nga soog a toog wéeru ñeent yi nii lañ leen di toppantee waaye soo mënee taxaw bañ a wéeru nga dem taxaw wéeru sa julli dafay yàqu soo mënee taxaw wéeru nga dem toog bañ a wéeru sa julli dafay yàqu soo mënee toog bañ a wéeru nga toog wéeru sa julli dafay yàqu ok loolu lay wax ne faslun li bunt la buy teqale wax ak morom ma nee na li solaatil mafrudati ñeel na julli gadi gu ñu farataal muy juróomi julli yi sab'atu ahwaalin juróom-ñaari melo am juróom-ñaari façon waaw juróom-ñaari façon yu julli yin waaw murattabatin yoo xam ne dañ leen a toppante yépp dañ leen a toppante ba ñu jeex dañ naan la bii ngay def boo ko mënul nga def bii ba juróom-ñaari yi mat juróom-ñaar yooyu tuwadda def na jooxe julli alayha ci ñoom juróom-ñaar juróom-ñaar yi ci ñoom juróom-ñaar la ñuy julli waaw kenn du def beneen bu dul juróom-ñaar yi nga xam ne moom lay bëgg a limal loolu lay wax ne arbaatun minha waaw ñeent ca juróom-ñaar ya alal wujub aji nekk la ci wartiif maanaam ñeent ya dañ naan la par force lii ngay def boo ko mënul nga def lii boo ko mënul nga def lii boo ko mënul nga def lii ba ñeent ya mat waaye wax thalathatun ñett ya nag ñoom ala istihbaabi aji nekk la ci cofeel ñett ya ca des nag dañ naan la dañoo sopp nga def bii boo ko mënul sopp nañ nga teg ci bii boo ko mënul sopp nañ nga teg ci bii waaw
kon nekkul lu war mu commencé ca lam njëkk a tudd mu ni fallati waaw yi nga xam ne nag ñoom alal wujub aji nekk la ci warteef yi nga xam ne moom dafa war nga toppale leen waaw dafa war ñu toppante ñoom